صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر يا الله يا من لا إله خيره يا من يجيبني الدوام خيره يا الله يا من لا إله خيره يا من يجيبني الدوام خيره صل وسلم سرمدا يا رحمن على الذي به تجيب الأسرار سيدنا محمد والآل ولسجد بجاه أنت الرحيم المالك القدوس لك علي الشكر والتقديس. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki muridullahi yi fi teew yépp di leen ndokkeel bu baax a baax ci sëhru safar al mubaarak bi nga xam ne ci lañu nekk di ci sant suñu boroom bu baax ci fekkeloo gim ñu ko fekkeloowaat mooy dolli ko ci ñun ñépp ci yërmandeem ak ndimbalam ak tawfeexam ñu leen ciy ndokkeel bu baax a baax muy weeru yokkute ci murit yépp di ñaan suñu boroom bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal mu yóbbu ñu ci ak jàmm te kàttanal ñu dooleel ñu dox suñu diggante ak saytaane soril ko suñuy xol bañ man cee am ay yéene yu kawe mu dellu kàttanal ñu it dëgëral ñu ba lépp luñ ci yéene it ñu mën koo jëfe ci anam ko kawe suñ njort suñ boroom jox ñu ci yéene te jox ñu ci jëf joo xam ne it jëf ju ñu nangu lay doon ju ñu ful ju ñu barkeel ci baatin ak ci saayir ndax bis la boo xam ne bisub sant suñu boroom la di cant goo xam ne it ki koy jooxe moom mooy Cheikh Ahmadul Xadim jëme ko ci boroomam subhanahu wa taala te di ko seedeel rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak yenenti yépp di ko seedeel itam awliyaa u yépp ak malaayika yu sell yi di ko seedaloo asamaan ak suuf muy cant goo xam ne cant gu bir la ca déelay asamaan ya di cant gu bir ca pays kursi yu ak ca pays aras yu sell ya cant gu bindee fi suñu boroom yépp di seede wax dëgg suñu boroom baax na lool te bari yërmande yàgg a defal ay jaamam ay xéewal ñu koy sant ca xéewal yooyee waaye cant gu toll nii ci Cheikh Ahmadul Xadim rek lañ ko mas a gise ci moom lañ mas a gise cant gu toll nii suñu boroom day nam ko waxe may na ko lu muyul kenn waaye moom itam day sant na ko cant goo xam ne kenn mësu ko koo cant kenn mësu ko koo sant loolee nag ab bunt la boo xam ne bu ñu ko ubbilee boole ñu ca mbir ma boole ñu ca liggéey bu màgg ba koy ba te mooy liggéeyu cant ba nga xam ne sant fam nekk fu sori la gaa yi yàlla yi danañ jaar ci ay maqaamaat yu bari ak ci ay xaal yu bari
ndax cant yi dañoo bokkul. am na sukkuru bu ngeen xam boo xam ne mi ngi ci biir maqaamaat yi mooy foofu ñuy waxee sabru ak sukkuru, waaye nag cant dafa nekkaat di màgg di wéy ay daraja la yoo xam ne dafay ëppante. cantuk way sóobu ñi bokkul ak cantuk way àgg yi, cantuk ñiy soog di tàmbali bokkul ak cantuk ña dem ba àgg ca dayob àgg ba jëflanteeg suñu boroom ba nga xam ne ña nga ca radiyallahu anhum wa radu anhu. cant du jeex kemtalaayal cër ba ngay am ci suñu boroom ak martaba ba ngay am ca moom ca la lay yéegale di la sotti ay mayam muy yaatu di wéy te du yem fenn. noona it na ngay sante muy yaatu di wéy te du yem fenn. moo tax ci martaba bi nga xam ne ci la sëriñ bi doon sante cantam gii ba jox ñu ci ndigal, martaba cant la bu kowee kowee ci biir martabay cant yi. ay nattu yu baree bari jiitu na ko yu ñu muñal suñu boroom, ak ay xéewal yu bari yu ñu ko sante ba mu dem ba àgg ca dayob cant foo xam ne mujj na wecc muñ, mujj itam raw cant. des dut xam nuñ koy mën a tudde lu dutuk cant, mbaa boog buñ ko waxee it ña koy dégg duñ ko mën a dégg lu dutuk cant, waaye martaba bu kowee la ci biir cant. loolee nag moom la sëriñ bi jël boole ñu ca mbir mooma, tàbbal ñu ca mbir mooma, suñu loxo di joti fu sori foo xam ne moo ñu xàllal yoon wa ubbil ñu buntu ya ba suñu loxo man faa joti, ñu man faa tàbbal suñu jëf ci suñ ko dee jàppale ci cant gi ak di ci ànd ak moom. fu kawe la ko tibbe te ñu nit bu ñu sànnee jox ko foofa la koy teg, bu ñu tibbee jox ko foofa la koy teg, fa la ko yóbbu muy fu màgg di fu kawe. fa cant gën a màggee te gën faa kawe ci kanam suñu boroom foofee la jëm, ca cant ya gën a yëkkatiku ci dayo te gën a màgg te gën a tedd, foofa la cantuk Cheikh Ahmadul Xadim jëm. bi ñu joxee ndigalal cant gi it ñu di ko santale, bu ñu santee teg ko ci loxoom moom it foofa la koy teg, fa la koy yóbbu. moo tax mu ànd ak yokkute lool ci biir ak ci biti, ànd ak xéewal lool, ànd ak tawféex lool, ndax day cant gu ñu nangu te ndolleen rek lañ koy fayee. kon alhamdulilahi rabbil alamin mboolem yitte ji nga xam ne moom lañ ci àndal ñun ñëpp ak pas-pas bi ak positif bi, muy ñi fi Tuubaa, ñi fi Ndakaaru ak fu ñu mën a nekk rek ci biir réew mi, ñi ci bitim réew, mbokki muridullahi yëpp yéen jiñ ci àndal ak positif bi ak pas-pas bi ak taxawaay bi, nga xam ne jamono fi mu tollu ñëpp xam nañu ko, waaye teewut loolu lépp rek suñu yéene ëpp ko doole, suñu pas-pas ëpp ko doole, suñu positif ëpp ko doole. ànd ak yërmande yàlla ak ndimbalam ak i tawfeexam ba ñuy fexee jooxe cant gi ca nam gën a mate, di ko jébbal Cheikh Ahmadul Xadim mu ñu koy jébbalal suñu boroom. loolee tawféex la ci biir, tawféex la ci biti. lépp lu ci waay yéene ak lu ci waay jëf rek suñu boroom xam na ko, ak rasulullahi ak boroom bis bi, te it lu ñu nangu lay doon, lu ñu ful, lu ñu barkeel. alhamdulilahi rabbil alamin suñu boroom yóbbu ñu ci ak jàmm te may ñu yéene, may ñu jëf, te nangul ñu suñu yéene ak suñu jëf. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf jëf, tabaarakallaahu tabaarakallaahu. alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bi lana huda abada. alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bi lana huda abada. alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bi lana huda abada. sayyidina muhammadin wa alihi
وسبي ذوي النوال الوالي هذا وإني اليوم زود توسلي لو بأسماء ذوي التفضل فقلت يا قريب يا مجيب